Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. responsable waaye yow tamit nag. saw may ma rek saw xam nga man dama la fee woo ci sa cadre yaag ba nan li jënti lool. situation bi jëm ñu daw. déedéet situation bi nee naa la teggil sa bët ci gune gi. kii sa doom la. déedéet sa doom la. su fekkee bàyyam lii la bugg si moom. waaw bàyyi ko rek mu def ay yëfi xaleem. yow da ngaa soof waay. parce que boo ko xool woon doo ko gis baal yooyu. mu ngi ñaaw de. déedéet ñaaw na ba noppi. ba nga ko xoolee ba nga ko xoolee ba tudd ay fantam ba fii rek. man la nga ma doyatul daal. Mbaye man naa de Mbaye. soo déedéet toogo rek. damay jëm de. ba toogal. Mbaye damay jëm de. ba toogal. damay wax. ba toogal rek. xam nga yooyu tamit yow. billaay boo yoree cardiaque di nga dee de. waaye rek. ba ni ngay raje métti na. Mbaye waxal Mbaye. waaw dinaa wax waaye rek del sa yaram. Mbaye kii wiise jël naa ko bu pare. déedéet bu jëlagum wiise. may ma ba ma pare man maa ngi woo pour ñu waxtaan. gis nga Mbaye. barki yonent yàlla Moussa jël naa wiise ba pare. déedéet. kii machine pédale la fa indi woon. déedéet. léegi dem na bi ma ko booleeg ay client léegi dem may jaay reewaan. waaw may jëm a concurrence. man sama rom laa. dinaa ko arrangé. soo waxee dama woor kon dinaa la ñuus. déedéet bàyyi waaye Mbaye rus naa la de. waaw yal na la yàlla rus. may ma rek déglu may ma rek. kii li nga naan may ma la. waaw may ma rek. oto pédale laa indi dey. de mukk. waaye lan saaga de. kii dafa réew waa. xaaral ba yow may ma. ay woon damay ñuus ma. may ma nag. da ngay ñuus ma. ba baax na. saw Mbaye dimbali ma Mbaye. saw Mbaye. oh Mbaye dimbali ma ñaan naan. déedéet waa tooga. da ngay ñuus mag. mag bi soo ko ñuusee da ngay dem yow ma li am yow. waa saw déglul. yow soo ñuusee pol mbii bi suu ñuusee pol moom day dem. waaye ba may ma nag. kii am laa waa may ma. kii yow yaa tax mu yem. waa may ma. kii su desoon man ak moom rek dana régler comme. waa may ma mu ñëw. lii ngeen yaakaar ne yëpp kilifa la. lu toll ne weeru koor. xanaa boo leen rusul sax. ngir rus sama doom yi di dugg ko génn. maa ngi sàmm ba léegi waxuma dama. ngeen joxe cër tuuti. ba léegi wax. man mi leen woo kay boo leen ma dégloo ma wax leen ni tax ma woo leen. nii la mel ci comme lay. déedéet yow tamit na yu sew yooyu ngay bëri xel ngay ba bàyyi bëri xel gi. bu la nee yàlla suñu borom ci boppam moom moo ne. ay jullit bu ñu meloowee ñetti fan. luñ ci jaamu yàlla du ko nangu moom moo ko wax. waaw bu dee moom ngeen bëgg a nekk fii di weccante ay kàddoo lu ne ngeen dugg ci. man damaa gis ne rek seen diggante dafa taxoon neex bay bëgg a dee. billaay moo ko yàq. kon léegi nag bu ma ci dee waslu àq kay da ngeen may jox cër bi ay kilifa ngeen nag bañ neen sama doom yi di leen dégg sax. moom tax na soo client yi yëpp dem na. dinañ ñëwaat. moom den koy ñëw lool lii mu ñëw leneen. dinañ ñëwaat. loolu dëgg. du dëgg mukk. sax loolu dëgg. du dëgg. xoolal man bu ma dëggaloo man li ma bëgg a wax dama koy wax bàyyi ma bu ma pénti be
laa wax bu la ma sonal ma sama bopp day métti Ndiaye wax ñu lu ñuy doyee. loolu laa leen di doy léegi damaa bëgg. kii mënumaa nekk su nekkee si atelier bi kii diine sa dama xëy jàngal kii lan la ma war a fayee man ci àdduna loo ko jàngal kii diine sa dama xëy jàngal diine loo ko jàngal ci kii dafa ñëw na ci man atelier bi lu yàggul dara waaw ma ni ko man aw ma benn problème man waaw man aw ma benn problème waaw yaa ngi dégg mu ñëw ni ma carrément man su ma maanaam ban heure su ma bëggee ba xam man nga koor est-ce que mën naa jotee sama soxla loolu moo ma ne ko garaawul sa soxna mën ngaa jotee mais fu ne xayru mi na nëw mi fu mu noddee moo ma toog ko mais bu ndogoo sa oto la dawalal ba heure bu la neex waaye foo déggee asalaatu xayru mi na nëw mi moo ma toog bàyyi yow waxoo dëgg parce que dama laa laaj bu fekkee ba ci ko weeru koor waaw sa soxna dem marché ñëwaat war a taal añ voilà loolu laa la wax su waree taal añ bu la neexee mun nga ko kobos mu ñëw yow mi yaa laaj loolu waaw maa ne ko waroo kaa def maa daloon benn jour ma woo ko mu ñëw ma def lu may def mu demaat ci koor gi si koor bi première koor léegi bi ma ñëwee affaire bi dépassé ma woo ko laaj ko mu ne ma loolu sa jabar la dagan na kon damay jàpp dagan na ka loolu la wax moo ko wax waaye xaar man dinaa leen atte Rokhaya kaay baal ma kaay pour le moment wala yow yaa ko man loolu de ma la waxee yaa ko man loolu ma def bi dama laa laaj entré dama laa laaj entré bismillah salaamaaleykum. aleykum salaam yow na ngeen def alhamdulilah wuyu ma dama lay laaj nag si sa ñaari papa yi daa mu ne werante man di wax du tey moom nee na saw mii moo ko wax ne ko ci bëccëgu weeru koor waaw man ngaa seet yow tamit waaw Ndiaye léegi nag ma ne leen man duma ci wax xaaral ma woo Roxi mu gindi leen léegi damaa bëgg na foofu nga wax ma lu ci yàlla wax tey nga xam ne yow tey nga xam ne yow xam-xam yëpp waaw déglu rek ba léegi lu ci yàlla wax foofu Roxo ah bëccëgu weeru koor bu fekkee ne sa jabar dem na marché bu ñëw mën nga ko gàttandu. gàttandu nga biisu ko déglu rek gàttandu mën nga ko gàttandu mais. gàttandu comme nga téyel ko si au marché bi nga wax ko sama jabar dafa sonn nga ñëw yóbbu ko si waañ bi léegi nag moom kobas bi mu wax noonu si xam moom ko bos nga daw mu toppala nga tëj buntu bi waaw loolu nga wax yow wax ko si déedéet loolu ci yàlla wax moom ah loolu de bëccëgu weeru koor moom dagoon na pour ñu def ko day yàq koor. da koy yàq day yàq koor. di yàq koor da koy yàq la wax lan moo ko war a mën a defar quoi comme ma def lool mu pare mu war a defaraat pour mën a continuer koor bi lan laa war a def waaw dama koy laaj de moom nee na mu def li muy def ba pare waaw sangu sangu continuer waat mën naa ne waatu woor. mun naa nekk waaw ci même jour bi si même jour bi ci bëccëg déedéet. si même jour bi mënul ne non non. nekk kon ba munul nekk Roxi man ngaa dem eggale li nga doon def munul nekk merci man ngaa dem demal eggale ba loolu boo ci duggee moom cala doon lu ci dégg nga jabar bëccëg moom weeru koor araam na te faa xam day yàqu koor leneen loo ci def nag loolu sa bise bis sa bise waaw Roxi wax na ko fii kon koor premier koor bi moom dama koy boobu xaar ba koor bi dama jeex koy fay ma fay ko benn laay fay wala damuy def ñaar boobu nag waroon nga ma ko fàttali ma laaj ko waaw boobu yaakaar naa daal boo ko defee te tey ko ma weer di nga jàngale si yaakaar naa amee waa léegi saw waaw gindi na leen yaakaar naa dama xaar gindi mu bañ kay waaye gindi nañ ko moom waa léegi nag waaw damaa bëgg na ngeen séq jàmm jeeg salaam ji bokkaat atelier bi yàlla def ci xéewal ngeen bokk ko yéen ñaar ñëpp yéeneente jàmm jàmm ji moom da ngay bëgg rek gis nga boo doonee ma waaw tànk bi nekk àddina bi nekk yomal xiyam waaw la ca des mooy del sellal tey jubal ci la dëkk kilifa day dox doxinu kilifa man da ci daal yéen lii seeni dooma ko waroon a def wallaahi ngeen woo leen di leen jubaale saw moo complication rek déedéet. kon bu dee man waaw amu problème ah kon saw waaw day ñëw atelier mu ruube comme xale quoi non jeex na loolu dootul am dootul am mun na jeex jeex na joxante leen ko rek jeex na
man normal rek. waaw normal kon ngeen. normal. waaw joxante leen loxo ngeen. man na normal rek. waaw man na normal rek. dina jeex na normal kese. déedéet loxo bële la ñuy joxe bële la sax. sax yow tamit nag bële la. yéen a compliqué le mbir mais diine compliqué wul. loxo boo joxe sax la dafa am boo xam ne tegginuwul joxe rek nag. jox ko rek ngeen juboo nañu balonte yàlla nañu yàlla ba. kii antenne rajo la. waaw. soxla loxo bi man bu bëggee ma téye sama loxo de. déedéet bu bëggee rek ma téye sama loxo. xam ngeen lan la nag def leen seen bopp ay mag yi jëmm nag. joxante leen loxo ngeen. loxo bi si laa ko jox nii. waaw jox ko. man loxo bu sell laa lay jox nii. loxo boo xam ne. musul def namul dara. waaw jël leen rek. bii moo namm dara moom. bii dafa namm dara moom. waaw jox ko. bii nammul dara laa wax. waaw balonte leen àq. du ma ko njëkk a jox loxo de. saw tin ma ci saw. nii la. saw nii la. saw tin ma ci. foog nga ko mos a gisee nii. xanaa xamoo ne nee nañ ku njëkk a joxe sam loxo tiyaaba ji nga ciy am. maa ko njëkk a jox loxo. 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 waa maa ko njëkk a jox loxo. leen nag nga wax ko maa ko njëkk a jox loxo. tiyaaba gi moom jël naa ko. maa ko njëkk a jox loxo. maa ngi ko leen nag ma waxee gis ngeen nag gis ngeen nag ku njëkk a joxe. maa ko njëkk a jox. ku njëkk a joxe. maa ko njëkk a jox. alhamdulilahi rabbil alamin. ginnaaw ay jàmm. gis nga ay nit. bu ñu dëkkee. gis diggante bu am ñagas. au lieu que ñu xamba taal bi. nañu fay taal bi xool luy jubaat li ay nit ñu di ko def. gis nga julit ak moroomam. waaw Mbaye. dañuy yéeneente jàmm. def nga lu rafet. jërëjëf def nga lu yàlla gërëm. jërëjëf parce que lii nga def bul ko xeeb de. jërëjëf. tax na nga dugaat ca de. te kilifa yëpp bu ñu meloon ni yow. kilifa yi duñu am problème. parce que kii bañ xulawee yàggat. dina romb paa yu ni kon seen yoon nekkul si. kon yow nga woo. nga dox tànk jàmm. yàlla dina la bindal te yàlla. jërëjëf. yàlla bindal na la ko de. kontaan naa. merci waay. kontaan naa. saw comme d'habitude rek. waaw li ma ko daan waxee. waaw. yow xam nga boo jàppee ci mën ngay ñëw. ndeysaan du dëgg. ndeysaan solo rek. waaw. suba moom mën na xaa force tey ginnaaw suba mën maa ko for. tey yaa ko for. dëgg la. waaye maa ngi dikkee waaye tiyaar bi moom maa ko dikkee. ñoo ko bokk. kon nee na alhamdulilah. ñu dem place. kon ñu dem place. kontaan naa ci yéen. loolu la gën a def. yàlla yàlla kontaan. waaw. ginnaaw ay jàmm waay. sama waay la noonu. waay ngeen. sama waay la nag. waay ngeen. yéen ñaar rek.